salaamaaleykum wa rahmatulah suñu xaarit ñu ngi lay fay di nuyu mbokku Sénégal yëpp ak ñoo xam ne ñu ngi teewlu di ñaan yàlla suñu borom kàddu yi ñu fi nar a yëkkati yal nañu ko tàmmal ci bisimilah yëgale ko ci alhamdulilah rabil alamin te lépp loo leen ci laaj rek lépp luñ ci xam rek nañ leen ko yëgee incha allah. waaw jërëjëf Mbaye kon dañuy ne cib rek wàcc ci benn cadeau bu am solo mooy ndaw réew mi parce que boo nee ndaw rek ndaw mooy tey réew ñu gis mu mel ni jamono ji ndaw ñi li nga xam ne moo newoon nganaayu avenir muy Michel dañ ko xaw a teg ci suuf ban conseil nga ciy jox. waaw boo ma ko laajee dama ciy sawar ndax dama ci jaar lépp lu ma ciy conseillé doomu aadama wala ndaw ñi li ma la ci njëkk a wax mooy ab ndaw da nga war a jàng ak lu mu mën a doon muy alxuraan muy nasaraan boo jàngul nga dem jàngi métier ndax loolu mooy tey réew ndax nit moom am na fooy toll ci sa àdduna boo ñàkkee ñett yooyu ma lim rek daanaka day lépp luñ lay doyee daal maanaam sa soxla du bari ci askan bi ndax boo amul xam-xam amoo njàng alxuraan wala nasaraan maanaam sa liñ lay jëfandikoo daal ci àdduna bi daal day xaw a doy waar ndax fañ lay soxlaa yaakaar naa bu ma ko mën a waxee ci gàttal daal doo fa am njëriñ. doo fa am njëriñ waaw doo fa am njëriñ. jërëjëf Mbaye réew mi mu nekk réew mi nga xam ne dañu bëgg affaire de business. business boo ko waxee mooy liggéey bi nga xam ne day yomb xaalis bi ni muy ñëwee day gaaw mais benn kilifa def doon wax business mooy bés neex. day am bés neex. mais ñu gisoon bu demb ñi doon newoon ci business bi dañ daan am métier bu dëgër soo ko jàpp ci business ndax business taxul. waaw ñu gis xale yi léegi daanaka mën naa ne ñëpp a ngi ci naar bi di jouer ñu bëri jàngatuñ métier jàngatuñ fenn te naar bi jàpp naa ne seexut te même bu seexee sax nekkul li nga xam ne jëmut keer loolu lan nga leen di conseil. waaw li ma leen di conseil mooy fi nga ubbee rek maanaam lépp lu nit di def ci àdduna da nga ko war di booleeg xam-xam wala njàng wala métier ndax bu liy doxulee rek nga mën a jàpp ci leen mais man li may conseil ndaw ñi ba ci man mii di wax mooy ma digale ñu dem jàngi teg ci jàngi xam-xam ak métier ndax yaakaar naa loolu mooy continuer te yaakaar naa nit moom foo mënti nekk ak loo mënti yor boo amee xam-xam am métier sa adduna moom yaakaar naa mu la ci yàlla dimbalee rek dina réussir ndax bu dee xam-xam tey jii wala métier même boo demee ba màgget sax mën nga créer entreprise boo xamante ni yow da ngay xel di engagé ay marque di ko jox say employé da nga xel di jëriñoo ba léegi mais bu fekkee yoroo loolu noonu sa mag yaakaar naa na muy demee moom du la neex ndax day mujjee nga nekk mag boo xam ne da ngay mere ku la deful dara fa ngay demee bay rëccu nag day fekk affaire yu weesu daal li may digal ndaw yi mooy lépp lu nit di def da nga ci jiital njàng ba pare ak jàng xam-xam ak métier tamit teg ko ci. waaw bu ko defee incha allah lépp loo ci bëgg suñu borom dina ci taxaw bu soobee yàlla. jërëjëf Mbaye état bi est-ce que amul responsabilité ci yéen i ñàkk a liggéeyu gone yi. parce que dañuy gis ne bu njëkk nit bu jàngoon ba am bac def yenn formation bu génnee état bi moo ko doon garantir liggéey léegi mën naa ne da ngay jàng def say formation yëpp état bi du la garantir sa liggéey bu boobaa da ngay xaw a tardé ba loolu tax na ñu bëri amatuñ confiance ci njàng. est-ce que ci état bi la wala ci nit ñi la. waaw loolu tamit dama koy faral di gis comme ni nga ko waxee rek ndax man mii di wax ak yow maa ngi yëngu ci wàllu métier boo xamante ni ci chantier yi laa nekk des fois nga gis koo xam day ñëw yow mi nga xamante ne jàngoo sax mu yor ay diplôme yoo xam li nga koy defloo tey ji amaanaa yow defoo ko te li nga koy waral yëpp comme li nga wax la maanaam temps bi ñuy def ci njàng des fois da nga gis ko xam dañuy jàng 20 ans ñuy jàng 10 ans wala 15 ans dem bu am say kayit nga am problème mu liggéey te loolu man tamit xaw na ma jaaxal man mi te comme ni ma koy faral di waxee ci école bi des fois njàng mi dañuy naan année bi ñi am bac bëri nañ ñi bëri ñu man sama xam-xam bu gàtt li ma gis mooy maanaam boo gisee ñi wàññi ñi at mi wala ñi at miwul maanaam ñi fi am te amuñu liggéey boo ci dolliwaatee leneen day indi ay jafe-jafe day indi ay jafe-jafe te yaakaar naa tamit kenn ku ne lépp looy def rek wala lépp loo bàyyi rek fu sa yite la nga ci jëriñoo ngay wut mais nga jàngoo pare tamit yor say diplôme te mënoo am liggéey loolu man sama jiw boobu rafetlu moo ko te su ma sañoon tamit bu ci état bi mënee dara mu jóg ci ndax man lépp moom wala wax lépp def ko suñu borom rek moo ko mën mais yaakaar naa tamit xëy na dañuy naan lu sotteegu rek li jotagu rek moom mën a koo fexe mu am mais lépp lu am rek incha allah suñu borom bu ci taxawee dañ ciy mën a génn daal bu soobee yàlla. waaw jërëjëf Mbaye ñu gis élèves yu bëri buñ jàngee dañuy obligé dem ba cité boo fa demee mën nga am at yu bëree bëri pourquoi faraluñ di gis si yenn xale yi di tant ci yenn métiers yi parce que boo jàngee am bac am na côté bi nga xam ne war ngaa fa mën a doon électricien wala mécanicien wala plomberie wala topographe wala yeneen ñu gis ne en général dañuy topp njàng bi di dem
mais est-ce que jotul bu ñu amee bac di topp yi nga xam ne peut-être mën nañ cee gañ ci lu gaaw. dëgg la mooy wàllu formation yi rek. boo jàngee boo yegg ci wàllu niveau yi da nga war choisir benn métier boo xamante ni ndax gis naa ñi koy def ñu def comme ni nga ko waxee ni plomberie électricien maçon ingénieur ak leneen te yaakaar naa njàng tamit loolu lay jëriñ mais boo bëggee topp njàng mi rek toog di xaar naan ay bureaucrate laa bëgg a doon toll nañ jamono joo xamante ni yooyu day am niveau boo xam ne boo fa tolloo da nga war a bàyyi yenn yi dem jéem def yeneen formation yi boo ko defee suñu borom mën na la ci dimbali te yaakaar naa dëkk bi toll na foo xamante ne ci jamono ji ñu toll ci côté bâtiment képp ku jàng man maa lay proposé wala ma lay digal boog bu fekkee lu mun a nekk la nga defi formation bu dee plomberie wala maçonnerie wala ingénieur wala électricien wala ferrailleur wala leneen fi ñuy toll fi ñuy gën di dem ci suñu kanam loolu dañ koy gën a soxla waa architecte yooyu demee noonu ndax gis naa ci ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi ciy yëngu boole ko tamit di ko pratiquer maanaam li nga jàng ci école ngay dugg ci chantier yi tamit di ko jéem a def foofu mais njàngum formation bi côté boobu daf leen di xaw a tardal ci benn côté maanaam la nga toog jàng ko ci machine bu ñëwee chantier dañ ciy am ay difficulté ndax ñun ñii di wax ak yow théoriquement day mat mais pratiquement day xaw a def mu ngi demee noonu ndax man mii di wax ak yow des fois dañ ciy am ak ay problème ak gars yi architecte day ñëw ne la lii ngay def yow mi jàng ci pratique kii bi nga ne ko nii la ngeen werante ci buñ demee bu yàlla dogal suñu borom bi liggéey bi yegg yow da ngay mujj am dëgg ci kaw ndax ñoom ay dimension lañ jàng ak nu mu tuddee ay mesures ak yu demee noonu te yéen da ngeen ko dund ci biir voilà ñu dañ koy dund ci biir liggéey bi des fois dañ ciy werante mais dañ ciy mujjee am ndam des fois da ngay wax ñu yaakaar ne yow da nga leen di contrôler mais fekk du loolu mais jàng pratique bi ak la nga toog jàng du doon benn mais dama bëgg képp ku ciy def tamit da koy boole di dem chantier di xool di sol tenue di xool comme ni nga ko jàngee ndax amoon naa ci ndaw boo xam ne def na formation presque bu jàng ba jàll ci plomberie ba mu ñëwee ci man su ma ko nee jox ma nangam moom sax xamul sax matériel su ma ko nee montel nangam day am jafe-jafe te moom nee na def na concours ba jàll. te yor nay diplôme voilà te loolu damay xaw a jaar te nee na pare na pour dem bitim réew pour pratiquer ko foofu xam nga loolu boo fa xesee dem rek da lay day jafe-jafe. daf lay indi jafe day obligé nga dem defi leneen li nga xam ne taxut woon nga dem ndax léegi qualifié woo ci. voilà mi ngi noonu. kon yaakaar naa lancé bi dégg mooy métier boo ci nee fexeel ba mu mokk rek. fexeel bu mokk bu ko defee rek du la sonal. voilà mi ngi noonu boo ci dee mokkut lu mu yàgg-yàgg daf lay xaw a sonal. daf lay xaw a sonal. mais mbay ba léegi ñu gis Sénégal nu muy doxee ci wàllu njàng bi mooy da ngay dem ba monatoo rek fu sa doole yem foofu ngay génne. benn waay waxoon lu am solo nee na Sénégal programme wuñu ki nga xam ne néew di doole ci njàng bi mu ne sa waajur dooleem fa mu yem foofu la sa njàng di yem. nga gis ñi nga xam ne dañuy jàng am bac am yenn formation yi nga xam ne mën naa ne li ñu war a inscrire dañ ciy am jafe-jafe ba dañuy obligé génn ban taxawaay la ci état bi war a mën a am pour jàppale ñenn ñi. waaw loolu nag comme ni koy ñëpp di gisee man noonu laa koy gisee ndax njàng moom wala askan wi dina toll foo xamante ne doo mën a xàmmee ku am doole ak ku xamul doole te des fois tamit di nga jàng bëgg a def formation boo xamante ne sa doole du la ko may. te ñenn ci kanam tamit duñ la mën a jàppale su ma soñoon tamit état bi di jàppale ñooñu di gëstu ñooñu la ko ndongoloo daan wax rek borom doole yi dañuy dimbalante néew di doole kon fu ñu jëm kon su ma soñoon même dimbal bi lu mu baax ci néew di doole yi la gën même bu ñu leen xàmmee wala xàmmeewuñ leen ñu fexe ràññee leen di leen dimbali da ci ub solo daf yi agena da ngay gis sax ci wàllu concours yooyu nga wala formation yi am na fooy toll boo amulee branlo wala xaalis doo jàll te loolu war nañ ci tolloore maanaam ku am doole ak ku amul doole da ngay gis ko am ndeysaan day jàng ba comme li nga wax fa dooleem yem mu taxaw fa dem di ménébaru di bu la waxee tey yor naa diplôme yi da nga naan déedéet kon loolu su ma soñoon tamit état bi bàyyi ci xel jàppale askan bi ndax loolu mooy seen rôle ci njiit bi daal. jërëjëf Mbaye ngay nekk koo xam ne nii mën naa ne mën ngaa doon exemple ci lu bëri am ci métier bi nga xam ne yaa ngi ci yëngu doonte xam naa ko mais ñi nga xam ne ñoo lay seetaan nga wax leen ban métier ngay yëngu. waaw ñu ngi santaat yàlla rek comme ni nga ko waxee man maa ngi yëngu ci métier plomberie waaw maa ngi commencé 2007 waaw ba ma ciy commencé tamit métti woon na lool daj naa ci lu ne mais li ñuy naan rek nit moom wolof ñaa naan xëcc bu dëggul yegg si waaw jaar naa ci dund naa ci lu ne nag su ma koy wax nit du ko gëm ba ci ñi ma yàlla boole muy samay apprenti su ma leen ko waxee duñ ko gëm dund naa ci loo xamante ne su ma ko nettali woon tey dañuy naan déedéet muy plomberie di métier boo xamante ne bu ñu war a respecté la ci dëkk bi ndax kër goo gis ci Sénégal wala ci àdduna laa lay wax plomberie bu ci amulee yaakaar naa kër ga du mën a mucc ayib ndax ci jëkkut mucc waaw mën a cee ñàkk waaw mucc ci ñàkk ndax dina am ndox dina am toilette te yooyu yàlla suñu borom dogal la ñun ñoo koy def
te métier la boo xamante ne métier noble la ndax nit moom sama bopp laa jël exemple lépp looy liggéey rek nañ ci boole sax jubal ak dëggu ak leeral loolu jàll tamit nga boole ci loo xamante ne maanaam nga bëgg ko xam ne lii may def nii daa am li ma jaral te am naa ci bëgg naa ci tëdd bëgg naa ci lenn nga teg ko ci yoon nga bëgg nga nekk ci maanaam di ci liggéey sa xol ak sa yéene bañ di jiital loo xamante ne comme par exemple xaalis ci la mais boo ko bëggee rek suñu borom di la ciy dimbali di conseil ñëpp képp koo xamante ni man comme li may wax rek tëjaluñu kenn bunt yi maanaam képp koo xamante ne bëgg nga jàng métier yaa xam bu mu mën di doon dama lay proposer nga gën ci góorgóorlu bëgg ko soo ko bëggee nga sonn ci rek da nga ci jëriñ. macha allah Mbaye ñuy kontaan bu baax mu mel nii Mbaye kon tey ku soxloon liggéey rek disponible nga pour ngeen waxtaan bu ngeen déggoo nga liggéeyal ko ak ku la soxla naka lay jaar ba am la. waaw comme ni nga ko waxee rek man moom ouvrier laa boo xamante ne amu frontière. fépp fu ma waaye soxla fépp foo am kër wala nga am chantier suñu borom dogalee bu ñu waxtaanee ba juboo man damay déplacé wu dem liggéeyal la comme li ngay wax rek xëy na man li wolof njaanaan koo xamul moo lay jaaxal mais ki la xam moom doo am ak moom jafe-jafe des fois nag dañuy naan da nga xaw a lii wala laa ci waxin rek maanaam man nit laa boo xamante ne sama liggéey si yoon laa koy teg bu seeree bu wàññeekoo maanaam lu baax laa lay proposé pour lan li sàmm sama der te képp koo xam ne daal disponible na tous les réseaux pour Sénégal ba bitim réew sax buñ d'accord ci kàddu moom mën nañ déplacé wu defal la li ko bëgg waaw te jërëjëf Mbaye ñu bëggoon xam ku la soxla ndax day jóg di la wéer ba gis la wala da nga am numéro yi ngay liggéey wala ay carte de visite la wala da nga am ménagère wala da nga am bureau bi nga xam ne comme benn base bi nga xam ku la soxla foofu lay dem. waaw comme ni nga ko waxee rek laay ñëwaat xëy na loolu dañ cee jotagul mais mu ngi ci suñu mbébét ñu ngi ñaan yàlla suñu borom dimbale ñu ci ji entreprise boo xamante ni képp koo xamante ni soxla nga ñu foofu ñu ma jaar mais am nañ numéro yoo xamante ni boo ci woowee da nga ci jot bi ci njëkk mooy 77 036 33 30 mooy suñu numéro WhatsApp numéro orange bi 177 154 04 41 képp fu ñu ci woo rek ak foo munti nekk ci Sénégal ak liggéey boo munti am muy plomberie incha allah boo ñu ci woowee buñ ci déggoo ak yow dañ ci defal lu mucc ayib te yaakaar naa jeune plomberie moom la ñu préféré bu yàlla dogalee suñu borom may ñu yéene bu ñu am di tijji suñu entreprise xam ba rek def ci logo boobu incha allah. jërëjëf Mbaye ñuy kontaan baax ci occasion bi nga xam ne may nga ñu ko muy ñuy jël sa temps nga yaatal ñu bëri def soñu yu bëri ci yi nga xam ne ñooy xale yi jamono ji ak naka lañ war a doxee léegi sa kaddu gu mujj ak looy wax ci Salam TV. waaw sama kaddu gu mujj mooy ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di jégaluwaat encore une fois ndax wax dafa métti xëy na lépp lu ñu fi wax loo xamante ne lu waxul la ñuy ciy tuub bu baax a baax te ay kaddu yu soññe rek. ak suñu xam ak suñu xalaat bu gàtt moom lañ doon yëkkati waaw di wax ne waaw Salam TV ca kaw ca kanam di ñaan yàlla suñu borom liñ ci mbëbët suñu borom taxawu ko mu am ko ci di ñaan yàlla suñu borom mu dem bu doon ay télé ndax wax dëgg neex yàlla gis nañ coono yi nu muy daj di seeti ndaw ñi di seeti mag ñi di def ay soññi wala di def ay jéego yoo xamante ne lépp loo xam ne di doxal réew mi la te yaakaar naa nit moom ci lépp lu mu munti nekk rek da nga ko ci war a encouragé kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom taxawu ko mu dem mu tijji télé boo xamante day wër àdduna yëpp ndax yàlla mën na ko yàlla na ko saa borom def di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu